salaatu llazi fi kulli bisaarin wa fi safar amaani ala maahin maal mabsa wa safar. salaamaaleykum mbokk jullit yeeg mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq ñoo ko teewe woon daaw teewewaat ko ren rek ñu koy baaxantal chaque année li di seen chaîne Ifada TV di teew rek at bu jot fii ci Touba ngir rek ñu waajal lii di Grand Magal de Touba tey nag ñu teew fii nag ci kër Serigne Cheikh Mbacké Lo Al Ifada ngir rek xool ana ñoom ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi nan la ñuy waajalee lii di màggal gi ñu toog ak rek ñi nga xamante ne ñooy ay mag mën nañ la woowe ay mag ci fii ci kër gi waaw ki leen jiite nag di Cheikh Moussa di jëwrin ci daayira bi ñu ànd ceeg tamit kii di Cheikh Dame Ndigal nekk jëwrinu daayira Touba Diamaguène ànd ceeg Cheikh Moussa Camara Ndigal nekk jëwrinu Touba Wakam ànd ceeg tamit Cheikh Ousmane Ndigal nekk jëwrinu Touba Tëngéej xam naa rek dama leen di bàyyi ñoom ñi le rek ñu nuyoo saafonteeg ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokk internet ñu jox Cheikh Moussa kaddu gi mu nuyoo jàllale ko rek yeneen moromi naataangoom. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëfet Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfati Serigne Cheikh Mbacké Lo Al Ifada ginnaaw loolu ñu ngi santaat yàlla bu baax di julliwaat ci yenentim bu tedd bi di Moustapha Rasoul di santaat Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba bu baax a baax a baax di siyaare mbokku taalibe yi di siyaare bu baax it waa Ifada TV yi nga xamante ni ñoo ñu dalal ci émission bi di ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké moom mi nga xam ne moo fi nekkal ku tedd ki suñu borom yàggal ko fi mu ànd ak wér du ko ñaanal Sëñ Amdi moom mi nga xam ne moo fi nekkal maam Seera Fall moom it suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ko ñaanal suñu yaakaar teg ëllëg nga xam ne moo waral lii yëpp muy Serigne Cheikh Mbacké Lo Al Ifada di ko ñaanal bu baax moom it suñu borom yàggal ko fi lool ba lépp loo xam ne namm na ko rek liggéeyal Sëñ Touba ci tout tànk yi ak ci jaam ñëpp rek saa borom yàlla defal ko na mu ko bëggee te mu ànd ak mbokku taalibe yëpp rek ñu ngi siyaare ñëpp rek di rafetluwaat bu baax a baax a baax tabaarkalla. waa kay ñu joxaat kaddu gi kii di Cheikh Dame Ndigal bu Touba Diamaguène moom it Moussa Fontek ñi di suñu mbokk internet. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi siyaara bu baax mboolem taalibe yëpp di siyaara mboolem Cheikh yi suñ si tuddee suñu jëwriñ la Cheikh Moussa Ndigal yóbbaale na mboolem Cheikh yi ginnaaw ba ñaanee si Mountakha di ñaanee si Amdi Modou Menda dañuy ñaanal ku tedd ki moom mi xam moo ñu fi dajale muy Ahmadou Mbacké Lo bu baax mi. di siyaare tam waa Ifada TV si liggéey bi am solo ba nga xam ñu ngi koy def saa su ne si màggal gi suñ si tuddee njiit li jëwriñ siiré daanaka yóbbaale na mboolem liggéeykat yi fa nekk comme ni ko suñ jëwriñ waxee rek màggal moom chaque su ne nii lañ koy waajalee waaw ginnaaw ba nuyoo ñëpp rek comme tamit dañuy nekkaat si wàccaay rek waaw ñu ngi tuub baax kon. waa kay naka noonu rek la ñu joxe kaddu gi kii di Cheikh Moussa Camara Ndigal di jëwrinu Touba Wakam. auzu billah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di ñaar Cheikh Amdi moom Serigne Modou Mend di ko ñaanal suñu borom doolu ko dëgëral ñu ngi siyaare bu baax suñu yaakaar ji Cheikh Ahmadou Mbacké Lo Al Ifada di naan suñu borom saxal ko fi te di ko ñaanal mbooleem naalam mu yëggale ko ànd koog mbooleem jullit yi ñu ngi siyaare bu baax suñu bunt si moom Cheikh Moussa Mbaye Ndigal di ko ñaanal sëriñ bi loolu ko dëgëral bu baax ñu ngi siyaare suñu jëwriñ yi Cheikh Dame Ndigal Cheikh Ousmane Ndigal ñu leen siyaare bu baax di beral nuyoo waa Ifada TV di leen ñaanal ca kaw ca kanam rek di rafetlu liggéey bu baax comme ni ko suñu jëwriñ yi waxee rek am na solo taal waaye fi ngeen bëgg mu yegg daal yàlla na gën a kawe doole màggal bi. allahumma amin Cheikh Moussa Camara Ndigal ñu jàll rek ci kii di Cheikh Ousmane Ndigal nekk jëwriñ fee ca Touba Tëngéej. barki borom Touba gannaaw bañ santee yàlla julli si yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam du ñaanalaat suñu sëriñ sëñ Mbacké Lo Al Ifada mu yàgg fi loolu te ànd ak wër
du ñaanal suñu sëriñ sëñ Mbacke Lo al Ifada mu yàgg fi loolu te ànd ak wër du ko ñaanalaat rek suñu buntu si yoon wi muy Cheikh Moussa Mbaye lépp loo xamante ne bëgg na ko si liggéey wi yàlla na ko sëñ Tuubaa gën a kattanal du ko ñaanalaat Cheikh Moussa Wakaam moom mi nga xamante ne moo jiitee Wakaam lépp loo xam ne bëgg na ko si njaboot bi rek yàlla na ko sëriñ bi def du ko ñaanalaat Cheikh Daam lépp loo xam ne bëgg na ko si liggéey bi rek yàlla na ko sëñ Tuubaa def waaw ñun moom amul dara loo xamante ne dañ koy wax ndax suñu jóori nii wax nañ ko ba pare yow tamit soxna si ñoo lay ñaanal liggéey bi nga xamante ne yow yaa koy def si kër gi su ma nee nag seeni nag moom moo ëmb liggéey bi yëpp waaw comme yow mi yow yaa ñu jox kàddu yow tamit dañ lay ñaanal rek lépp loo xam ne bëgg nga ko rek yal na la ko sëñ Tuubaa defaral waaw du waxaal li am na solo torop yéen tamit dañ leen di ñaanal yàlla rek lépp loo xam ne bëgg ngeen ko seen télé bi jëm kanam yàlla na ko sëñ Mbacke def waaw te biir nañ sëñ Mbacke def na ko ba pare daal waaw kon ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw du santaat suñu jóorin rek waaw ñun moom amul dara loo xamante ne dañ koy wax waaw ndax moom moo ñu fi nekkal daal moom rek la ñuy déglu muy Cheikh Moussa du ko ñaanalaat rek yàlla na ko sëriñ bi gën a kattanal yàlla na ko sëriñ bi gën a dooleel waaw du tuubaat si kàddu yi bu baax a baax a baax a baax du jégaluwaat bu baax a baax si kàddu yi. allahuma amin ki di Cheikh Ousmane Ndigal gannaaw rek ñuy xuus ci waxtaan bi xam naa rek dañuy jox kii di Cheikh Moussa Camara Ndigal mu yëkkatil ñu rek ab bayti ngir rek ñu gën a taaral li nga xam ne mooy plateau bi Cheikh Moussa ñu ngi lay dégg. bismillah barke Cheikh Ahmadou Mbacké Alfaan la ilaha illallah la ilaha illallah fal yaram la ilaha illallah la ilaha illallah yagba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fal yaram la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah la ilaha ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب برم لا إله إلا الله لا إله إلا الله ربنا لا إله ربنا لا إله إلا الله waa kay ñu koy sant di ko gërëm rek moom mi di Cheikh Moussa Camara Ndigal bu fee ca Touba Wakam dañuy rek xuus ci li nga xamante ne rek mooy laaj gi ñuy jox kàddu gi ki nga xamante ne mooy seen jawrin gu mag di Cheikh Moussa ñu bëggoon a xam rek Cheikh Moussa ana kañ rek ngeen tàmbale li nga xamante ne mooy liggéey bi fii ci kër sëñ bi. Tubaarkàlla soxna si question bi ngi ñu posé de daanaka dinañ sawar ci wax ci bu baax a baax a baax a baax ndaxte liggéey bi daanaka daam fu mu tàmbalee te it ñu sof si tuuti rek damay faral di wax naan
ñun ku ñu joxoon livre jox ñu bic mën nañoo bind liggéey sëriñ bi bu mu tàmbalee ba fii na del fekk nañ lépp nga xam ne dafa tàmbali ci tàmbali bu sew boo xamante ni xëy na sax am na loo xamante sax doo ko mën a wax ci ab télé daal waaye maanaam fu sew lañ tàmbali ak sëriñ bi daanaka liggéey bi suñu bàyyi xel mu ngi tàmbalee ci diggante 2011 mën naa ne ba waxtu wi ñu toll nga xam ne sëriñ bi daa am lu nu boole woon ak moom ci liñ mën a wax mooy maanaam daa am jëwriñ joo xamante ni dañ koy wax Ibrahima Lom nga xam ne moom moo nekkaloon sëriñ bi Touba ci jamono yooyu nag ñun daa am ci luñ doon yëngu waaw dañ doon yëngu ci xeetu lu naan comme nu ko ndaw ñi di defee léegi rek lu naan ab football daal ci sëriñ bi ci loolu lañ fekk maanaam waaw maanaam dafa ñëw fekk ñu yëngu ci xeetu football lu naan nawetaan kooku nag ginnaaw bu mu ñu booleeg moom ba noppi ci li ñu boole mooy ci wàllub ñaan waaye nag ci tënk moom daa am lu mu ñu doon junj naan ñu Sëñ Fallu daan na wax naan nit ki boo ko bëggee dimbali da nga koy fekk ca la mu ne mu mel ni dalaa neex nga nekk ak moom ci loola ba jële ko ci moom noonu la jëflante ak ñum waaye tëbu ñu nit bi ñuy ànd ak moom daanaka xamuñu fu mu bokk waaye suñu borom dañoo dimbali ñu gis ko xemam ci moom sëriñ bi ñu xam ne kii war nañoo mën a dimbali ñu ànd ak moom. macha allah Cheikh Moussa su ma déggee say kàddu rek dafa mel ni sëñ bi da leen jëlee fu sori andi leen fu kawe ci ni nga ko waxee ndaxte bu ñu xoolee comme ni nga ko waxee ndaw léegi ñu ngi yëngu ci wàllu football wàllu dem ak dikk tey jii mu jëlee leen foofu andi leen fii lan ngeen di wax kii di Serigne Mbacke. waaw Serigne bi moom dañ koy sant bu baax a baax dañuy profité rek ndaxte lii occasion la liggéey bi muy liggéey suñ tuwaa moom maanaam adduna dañ kaa war a xam te ci lii nii ci lañ profité wax maam mu mën a jàll dem moom daa am lu ko yëkkati mooy daf ne sëñ Tuubaa bi muy ñëw fii mu nee na sëñ Tuubaa daa am lu ko indi woon ci àdduna li indi woon sëñ Tuubaa mooy beesal xol yi maanaam yeesal xol yi yeesal xel yi maam sellal ruu yi ba jëme nit ñi seen borom nee na sëñ Tuubaa loolu ko fi indi woon te moom it maanaam loolu moo ko fi indi maam dafa ñëw ngir maam dimbali jaam ñi ci saar ak ci baatin sëriñ bi ñun lenn lañ ko amal mooy gis nga li ñu koy defal nii mooy lu mu woote ñu wuyu si ko maam mooy sant ak li mu bëgg ci ñun mooy li sëñ Tuubaa bëgg mooy ñu ne ci sëñ Mbàkke maam liñ koy wax li ñu am ci moom ak liñ koy wax mooy sant ko mooy ak dab bànneexam ba lépp loo xam ne bëgg na ko muy bëggub sëriñ bi ñu ne ci waaye fu ñu jëlee daal soxna ci gàttal maam sori na lool sax lool waaw. macha allah ma dégg ci say kàddu nga ne da ngeen di topp ci ay ndigalam maanaam li mu bëgg ngeen koy def la nga xam ne moom lay tere ngeen koy bàyyi nga nekk jëwrinu daayira bi jiite ay góor ak ay jigéen doon lu jafe doon lu metti tey jii ana nan ngay wéyalee liggéey boobu. waaw liggéey bi moom daanaka dëgg la ak njiit moom daa metti nga de boo jiitee da ngay boole jiite lépp di nga jiite ko mat ki di nga jiite ko matul ki di nga jiite ko maanaam koo xamante ni maanaam ku ci nekk rek am nag jàngoroom mbooloo boo gis ku ci nekk day waaye rek jàngoroom léegi yow mi jiite sëriñ bi ñu jiital moom daf ñoo dimbali bi mu ñu jiiteele ba noppi daf ne maam boo jiitee da ngay tëdd ak njaaxaanaay maam boo jiitee maam da ngay boole yemale ñëpp ñi nga jiite te dafa dellu ne nit ki boo ko jiitee ba noppi ni kilifaam nga te mënoo kaa nëbbale ayibam nee na kooku moto ko kilifa maam boo jiitee da ngay boole yilif lépp waaye ci biir mbooloo mi moom lépp a ngi ci ndaxte sëñ Cheikh Fall Mbawar dañ kaa laaj ne ko murit gi ñi ci nekk ba pare tey maam tuddoo Baye Fall maam di jëfandikoo leneen mu ne leen peñu guro day am sankar bi nekk ci peñu guro bi loolu bokkul ci peñu guro bi maam da nga koy seppi tekk ne loolu baaxut te pourtant daa joxe sa guro gi mbooloo boo gis day am ñoo xamante ne dañuy ne ci mbooloo bi waaye day doon ak nattu waaye yow mi jiite yaay xam da ngay jëflante ak ñëpp
waaw. dëgg la macha allah kii di Cheikh Moussa ginnaaw nag bañ fi dalee teew ba léegi ñu gis ne yemoo leen ci ñëw togg def li leen war mais ñu gis benn mbir mu doy waar ci ñi nga xamante ne ñooy mbokki taalibe yi ñu gis ne xale yi dañ leen départagé en kuréel maanaam xale yi yemuñu rek ci liggéeyal sëñ bi ci wàllu togg raxas genre yooyu mais ñu ngi jàng alxuraan tamit di jàng li nga xamante ne ni mooy xasida sëñ Touba yi ñu bëggoon xam rek ana fan la liggéey googu tàmbalee. barkalla loolu it soxna si dinañ sawar tamit ci wax ci bu baax a baax a baax ndaxte kat liggéey bi fi mu tàmbalee nag bu njëkk mooy sëriñ bi mu njëkkee ñëw maam ñëwul rek sos ab kuréel xasida déedéet bu mu ñëwee comme fi ko Cheikh Moussa ndigal tàmbalee mooy tudd yàlla bi mu njëkkee ñëw daayira bi ñu naan daayira Taysir Asir bu Ahbabul Xadim moom la njëkk a sos ci ab daayira waaye laataa loolu daf ñoo wax ni mënoon naa ñëw rek sosal leen ay kuréel waaye kat maanaam ku ne xam na ni jamono yu waxtaan kese dañ koy wax jànkatu xasida des fois kuréelkat bi da am nu muy meloo maanaam yaar yi man mun naa jàng xasida jàpp ni maa gën Cheikh Dame mii wala ma jàng xasida ba jàpp ni man ku am fu ma toll laa te boobu seytaan ak mooy bëgg tënk mu ne loolu laa leen di dawaleel ba dafa ñëw ne tur yàlla maanaam nit ku rëy mënut a taxaw dar ay noppam di sikar maanaam sikar tur yàlla la njëkk a sos biir këram gi biñ dawalee ak diir la kuréel tutànk yi tàmbale te kuréel tutànk yi tàmbale bi muy tàmbale ci benn kuréel tutànk yi ndaw a ndaw ñu naan Axlu Murid la tàmbalee ci biir loolu ñoo dem ba si sëriñ bi sàkk ko ni dañoo bëgg a jàng xasida yi ba pare dellu ñoom it ñu dellu sëriñ bi ne leen kan ngeen bëgg mu jàngal leen xasida yi ñoom ñu tànnal seen bopp ne diw moo ñuy jàngal foofu la kuréel gi tàmbalee kër sëriñ bi ba ni daayira yi tàmbalee law daayira bu ci nekk am ñaar ba benn kuréel ba ñaar waaw te liggéey bi tamit sëriñ bi comme ni nga ko waxee léegi sëriñ bi noonu la ko bëggee def na liggéeyam bi lii moo ko tënk ginnaaw tudd yàlla jàng xasida rek jàng alxuraan te lu ci nekk nag dafa am tàmbali macha allah Cheikh Moussa ñoo ko déggandoo gis ngeen liggéey gu am solo gi nga xamante ne ni moom mi di Cheikh Moussa di jëwriñ bu mag bi fii ci kër Cheikh Mbacke Lo Al Ifada moom mi mu ngi ko fi liggéey di leen wax ne rek nag ñoom yemuñu rek ci benn daayra seeni daayra dañ ko départagé en jaune du moins ñu jox rek kàddu gi kii di Cheikh Dame Ndigal nekk jëwriñ fee ca Touba Diamaguène moom it rek mu wax ñu ana nan rek lay wéyale liggéeyam Cheikh Dame ñu ngi lay déglu. waaw soxna si ñu ngi rafetlu sa question bi am solo bi ni ko suñ jëwriñ waxee rek sëriñ moom ginnaaw bam sosee daayira yi déggoon naa si biir jëwriñ ñi loo xam ne boobu ñëwaguma mu ni sama liggéey bi bala moo mel ni mu war a mel day am ñeenti tànk boobu lay tàmbalee mel ni mu war a mel te boobu man ñëwaguma kon ñeenti tànk yooyu kon xawma si laa bokk te sëriñ wi tuddoon na ko kon loolu dama ni baatu ndax na si ginnaaw loolu tamit sëriñ bi ba mu sancee daayira yi dañu bu mu yem si daayira kese na nekk ab daara maanaam soxna si su fa nekkee na xam ni muy comportement ak seen waa kër na nekk si daara ji di fer ijji ba mën a jàng alxuraan mën a xam ni muy jàppee ak ni muy jullee mën a xam ni muy yeesalee boppam si sangu set wala yeneen ak yeneen kon nekkatul daayira kese ndax daayira day nekk si jàngum kuréel mooy xasida waaw da see boole ab daayira. macha allah sëñ Dame dogguma la nga jiite kuréelu Diamaguène boo déggee la plupart Dakar dañuy wax zone Diamaguène banlieue boobu dafa nekk lu doy waar nga jiite ay góor ak jigéen surtout wàllub jigéen ñi ak fi réew mi toll ana nan ngay wéyalee sa liggéey ci jikko yi ndaxte ku nekk fay daje ku nekk ak jikko yi nga xamante ne jëlee na ko ci këram andi ko sa daayira ñu bëggoon xam nan ngay wéyalee liggéey boobu. dëgg la loolu moom da nga ko siy gis wante maanaam li tax am kilifa am solo moom daanaka li muy wax na Sëñ Tuubaa su la liggéey da lay jox ay jumtukaay su ma juumalee dama am jumtukaay suñ jóori wax na ko nee na kum jiital da ngay tuddee njaaxaanaay mooy jumtukaay te sëñ bi dafa waxoon ni maanaam indi leen ma ñi seen waajur yi maam gedd ngeen indi leen moom ñooy laa soxla waaye ñi baax a pare soxla wu ma leen kon ñun jikko yooyu lañ war a yor
te noonu lañ boole suñu daayira yi mboolem daayira ku nekk am nga fa ñoo xam soo waxoon seen i jikko dañ naan diirit te sooy xool da nga naan jiwriñ ji kooku la gën a bëgg ndax defar ak taqoo jàmm gën doy na waar ku ne xam na ko ni nga ko waxee waaye dañ ci am kaa yooyu tey ji am na soxna yu nekk fii soo leen làmboon maanaam avant ñoo ji sëriñ bi sax daanaka am na jikko yoo xam ne ñun jaaral nañ ko si ñoom te loolu sëriñ moo ko sotti si ñoom waaw ndax li si kaas yi si baraada bi la jógee kon ñun su mënee sotti si kaas yi dara sëriñ moo sotti si baraada bi waaw kon daanaka loolu noonu la demee maanaam avant ñoo ji sëriñ bi sax daanaka am na jikko yoo xam ne ñun jaaral nañ ko si ñoom te loolu sëriñ moo ko sotti si ñoom. dëgg la waaw ndax li si kaas yi si baraada bi la jógee. comme ñun su mënee sotti si kaas yi dara sëriñ moo sotti si baraada bi. ci baraada bi. kon daanaka loolu noonu la demee. dëgg la ñu gis ne yemoo leen ci liggéey ngir xaar màggalu Touba mais dañuy gis ne à chaque fois da ngeen di def li nga xamante ne mooy ay guddi xasida zone bu nekk di ko def ñu bëggoon a xam liggéey googu ana fan la jógee. waaw loolu moom suñu jëwriñ moo ko fi indi waaw su moom nekk njëkk gisee daanaka mooy def su wàccaay dara jotee rek lu mel ni kóolaas wala ndigal bu jug rek maanaam day dem wecce ko ay carte barkeelu su ma juumoon lu yàggul daal mu may nettal li ma carte barkeelu yu njëkkoon a wecce ko safar lañ defoon jël xaalis bi yëpp xëpp ko si ginnaaw gi màggal gi ñëw ñiy laaj fan lañu war a def am xéwal maanaam maam làmp mu ni si lañ créé ay carte barkeelu carte barkeelu su ma juum moo mujj nekk ay xasida ñun ñii xasida yooyu si moom lañ ko gisee man mii su ma juum màggal gi xasida yooyu laa weccee ko woon dem si mboolem zone yi ànd fa ak mbokk taale bi nga xam ne ñoo fa nekk ma weccee ko fa loolu si moom lañ ko gisee. macha allah kii di Cheikh Dame Ndigal gis ngeen rek liggéey gu am solo gi nga xamante ne moom mi la di Cheikh Dame moo ngi koy woyal fee ca Touba Diamaguène lépp rek ngir topp ndigalu kii di Cheikh Ahmadou Bamba waaye it ngir topp rek seen wasila bi rek di Cheikh Mbacké Lo ñu jàll rek ci kii di Cheikh Moussa Camara Ndigal nekk rek fee ca Touba Wakam Cheikh Moussa gannaaw rek ba nga déggee say mbokki naataango ana nan rek la ñuy wéyalee seen liggéey ci seeni zone ñu ñëw rek laaj la yow it nan ngay liggéey wéyalee sa liggéey fee ca Touba Wakam. waaw soxna si ginnaaw bi ñu la siyaaraatee di la joxaat sa wàccuwaay di amaat mbégte lool ci jotaay bi di santaat sëriñ bi bu baax ndax comme ni mu koy faral di waxee saa su ne rek moom saa bu gisee genre toogaay yi moom fi muy nekk yàlla moom dong koy xam kon ñun de ñu ngi sant yàlla bi mu ñu boolewaatee si jotaay bi nii maanaam ñu ngi ko waxee rek comme ni ko suñ jëwriñ waxee waaw niñ ko bomtoo rek lañ siy jaaraat ndax moom dafa ne yorul ay daara la yore suñ jëwriñ Cheikh Dame Ndigal wax na ko léegi waaw ndax ñun ñi nu ne nañ meloon waaw comme ni ko suñ jëwriñ waxee jotaay yi weesu bur woon moom mu ñaaw waaw moo tax ñun bi ñuy ñëw ni mu defax ñun rek noonu rek lañ mën a defax ñi ñu àndal waaw mooy muñ yaatu jël say jikkoy bopp yi nga jàpp ne moo gën nga ànd ko nit ñi te si loolu la ñuy góorgóorlu waaw ndax ñun nu ne lañ meloon te comme ni ko waykat bi waxee rek suur nañ te joxuñu ngooñ waaw daf ñuy xool ñuy baax ndax mooy kii baaxal kon liggéey bi moom ñu siy doxee mooy ginnaaw tënku si ndigal yi waaw nga xam ne daara yi yëpp ci ndigal la sosoo waaw te niñ koy wéyalee mooy comme si ko juri waxee waaw ku ñëw am noo mel ñu fexe ba mel ni nga xamante ne moom la sëriñ bi bëgg tegu ci yoon am kersa jàng alxuraan jàng xasida di sikar tur yàlla. macha allah Cheikh Moussa Camara ñu gis ne rek Wakam dafa nekk milieu showbiz maanaam milieu boobu noonu lu nekk fay am lu nekk fay xew ngay dajale ay ndaw ñu ci gën a kii nekk ay xale tey jii ana nan rek ngay doxalee ak xale yi ngir teg leen ci yoon gu baax bi. waaw yaa boy comme ni ñu ko waxee léegi rek Wakam moom ni ñu ko waxee lu wér la waaw ndax am na si loo xamante ni nag loolu cosaan la moom waaye bëriwaa na loo xamante ni si ndaw yi lañ koy gën a gisee waaw loolu ñun dañ siy santaat yàlla bi ñu sëriñ bi saraxee tànnuñu ñuy missionné loolu waaw niñ si àndee ñoom mooy comme ni ma ko waxee léegi rek
ñun sëriñ bi ñëw doo def erreur mu wan la ko déedéet da ngay toogaat jotaay mu soññee nga xam ne yow defoon nga lii waaw nga fexe loolu dañ kon ñun tamit noonu la ñuy àndeex tu tànk yi waaw ndax xale moom gone la waaw ko surtout koo xam ne yaroo ko bokk leen fi ngeen yaroo kon nu ñuy àndeex ñoom mooy gën leen a yaru rek waaw ndax nit ki moom boo ko gënee yaru rek lu mu yaradiku ndax dañuy faral di wax naan nit ki biñ koy yar ki ñu yaru la tax waaw kon ni ñu àndeex ñoom mooy yar ak teggin rek waaw ak maslaa rek ba am li nga bëgg comme ni ñu sëriñ bi dimbalee. jërëjëf Cheikh Moussa ñu ñëw rek ci benn question bu complexe gannaaw ba nga jiitee li nga xamante ne mooy daayira Touba Wakam ana lan rek nga fa dund loo xamante ne nii metti na la maanaam loo xam ne ndéem yaa ngi dox ci liggéeyu sëñ bi mais loo xamante ne nii daal gannaaw ba mu xewee ba jàll rëccu nga ci wàllub xale yi. ci wàllu xale yi lu nga xamante ni war nañ ko mën a méttilu dañuy bañ a juum de yaa booy waaye gisagunu lu nga xamante ni xanaa boog ndigal jot suñ njëriñ mi bëggee woon ko nenn ñun defeewuñu ko noonu loolu moom bu amee moom loolu métti nañu ndax ñun ñoo jaayanteeg suñu digganteeg moom waxuñu la sëriñ bi waaye lu mu bëgg na bëgg rek ñu def loolu daal la ñuy métti lu moom njëkk ci mooy li nga xam ne màggal gi suñu yéene moo nekkoon joxe li ñu sas ba teg ci ab gàtt loolu jàppandiwul moom métti nañu waxuñu ko nag moom xam na ne métti nañu waaw waaye nag xëy na sëriñ bi noonu loolu daal moo ñuy mën a métti waaye amul leneen si tuutànk loo xamante ni moom war nañ koo mën a métti lu ndax ñun sëriñ bi war nañu benn yoon méttitam waaw. mu nekk lu am solo gannaaw ba dajale ay ndaw ni mu méttee ñoom ñi rek di def liggéey gu am solo fii ci kër gi dañuy jàll rek ci kii di Cheikh Ousmane Ndigal bu Touba Tëngéej moom it rek ñu for ci weewu béy ne bokk na ci jëwriñ yi gën a farlu fii ci kër gi ci liggéey gu am solo bi nga xamante ne rek mu ngi koy def Cheikh Ousmane ñu nuyu la ziar la rek di la laaj ana nan ngay wéyalee li nga xamante ne mooy liggéey gi. waaw yow booy wax xanaa du la santaat rek du la waxal yow moom amuñu sa fay rek waaw lu ko Cheikh Moussa waxee rek mooy suñu jëwriñ ndax adduna bi moom. bu dee yàlla dalaa dimbali rek da ngaa war a gën a wàccee waat sa bopp waaw du la xamalaat de gis nga seex yi toog fii nii gisuma leen ku leen gën a wàccee seen bopp te biir na ma de am na ñoo xam ne bu doon seexal na leen maa ngi tuub de wante ñoom bëgguñu dara sëñ Mbàkke rek lañ bëgg waaw ndax ñun moom si sëriñ bi lañ ko gisee sëriñ bi moo gën a oyof sëñ Mbàkke moo gën a oyof kon moom lu mu bëgg rek si loolu lañu war a doxee daal gën a wàccee waat suñu bopp ndax fii nii képp comme da nga fay toog rek sëñ Mbàkke daam fu mu jaare yow te dalaa dimbali waaw kon ñun nag dañoo war a doon gor gën a wàccee waat suñu bopp ndax tey de benn Cheikh Moussa mii de waruma ko mën a jaay lenn taalibe rek waaw taalibe rek ndax tey de Cheikh Moussa de am na si lu mu nekkoon benn Cheikh Daam benn Cheikh Moussa benn Nooreeni man du lépp nag lañ mën a wax du lépp lañ mën a wax rek waaw ñun moom liggéey sëñ Touba rek a ñu war damay déglu sama benn jëwriñ bi Cheikh Moussa mu ne Nooreeni ñun de dugg nañ waaw kon ñun liggéey sëñ Touba rek a ñu war te loolu nag ku tedd ki lañ ko gisee muy sëñ Mbàkke waaw si sëñ Mbàkke si sëñ Mbàkke rek waaw kon ñun de leen rek moo ñu war gën a wàcce waat suñu bopp rek comme nu nga ko waxee gën a doonaat taalibe waaw gën a oyof rek kase ndax loolu moom bu dee bëgg nañ ko rek lépp loo xam ne bëgg nañ ko rek sëriñ bi dinañ ko defaral waaw ñun moom wàccee suñu bopp rek ñu war daal. macha allah dëgg la kaddu yi am na solo c'est Cheikh Ousmane Ndigal ñu gis ne rek comme niñ leen départagé ku nekk am zone bi ngay jiite ana nan ngeen di déggoowee pour woyal liggéey bi maanaam ana nan ngeen di déggoowee pour ku nekk tey jii nii xam man lii ak lii moo ma war ci fi nga xamante ne mooy sama gox. waaw comme nu nga ko waxee rek wax bi moom damay ñëwaat rek koro dama for si ay kaddu si sëñ bi mu ne de ay fondement buñ koy tabax da ngay toppalante dafa am ay birig waaw léegi ñun bu bëgg nañu déggoo dañuy topp suñu jëwriñ bi rek waaw muy Cheikh Moussa waaw ndax àdduna moom bu dee nit dalaa jiitu si dara nga bëgg am ngërëmu sëriñ bi moom mu jiitu la da ngay fexee topp si ginnaawam rek te soo gisee suñu liggéey bi yegsi fu mu yegsi fii nii dañoo toppalante rek waaw Cheikh Moussa nag mooy suñu jëwriñ te lépp loo xamante ne wax nañu ko dañ koy jëfee
waaw ndax sëñ Mbacke moom jamono bi du ñu wax ay waxam ndax am na kum ñu tegal muy Cheikh Moussa Mbaye waaw comme côté boobu noonu comme ni ko Cheikh Moussa waxee rek moom lépp loo xamante ne bëgg na ko si Cheikh Dame wala bëgg na ko si Cheikh Moussa Wakaam wala si benn nóoreeni noonu rek lañ koy jëfee noonu rek lañ koy jëfee te moom tamit yaay booy moom Cheikh bi dañ koy gën a ñaanal waaw Cheikh bi dañ koy gën a ñaanal moom daa gore du sant sëñ Mbacke waaw ndax sëñ Mbacke am na fu mu ko jaarale waaw moom mi bu dëgërul woon barki maam Seera Fall kon du toog fii dégg na lu nekk si liggéey bi moom tey lu mu dégg benn nóoréni dégg ko benn Cheikh Moussa dégg ko benn Cheikh Dame dégg ko kon tey moom lu mu dégg ñun am na luy ñëwaat ndax ñun moom déggaguñ dara waaw ñun ñii di muy Cheikh Dame muy nóoréni muy Cheikh Moussa Wakaam déggaguñ dara waaw dinañ dégg lu nekk nag wante nag liggéey yàlla moo yombul waaw liggéey yàlla moom jaayante rek la laaj di nga dégg lu nekk si kaw àdduna waaw. macha allah kii di Cheikh Ousmane Ndigal kaddu yi am na solo xam naa rek waxtu gi nga xamante ne moom la ñu mayoon léegi nag mu jeex dañuy jox kaddu gi rek kii di Cheikh Moussa di jawriñ bu mag bi rek mu wax ñu màggal ñëpp xam nañ ne dépense yi dina bëri fas yi bëri ku nekk yaa ngi xalaat lii moo ma war lii laa war a def ñu gis ne it fii ci kër gi li nga xamante ne mooy wàllu bernde gi wàllu dalal gan yi yéen a ngi koy def na mu waree. ana nan rek ngeen di waajalee bés bu mag bi di màggal bi. soxna si waaw comme ni ma ko leeralee léegi rek amaan nañ mbégte bu baax a baax a baax ndaxte maanaam liggéey Sëñ Tuubaa daa am loo xam ne daa am benn secret bu ci ne mooy fi mu ne nii jotaay bi ñu toog nii rek Sëñ Tuubaa def ne maanaam jotaay bu ñu may waxtaanee ci waxtu woowu noonu ñu may waxtaanee. neen waxtu woo noonu yow moom mi toog di waxtaanee nee na waxtu woo noonu yow maanaam dund bi ngay dund ci waxtu woo loolu bokkatu sa dund dégg nga wax ji maanaam yow waxtu wi nga toog nii yow lii bokkatu sa dund yow maanaam dund lu suñu borom wutaloon dañ koy pause léegi li ngay dund bénéfice la li ma ciy sof la rek mu dellu ne samay murid ñaar buñ toog di ma waxtaanee nee na man maa leen di ñetteel nee na buñ jugee di dem ku ci nekk ma ànd ak yow nee na aajo boo am ma fajal ko kon loolu rek xéwal la màggal gi moom dañuy sant bu baax ndaxte lépp luñ ci doon bëgg sëriñ bi defal nañ ko ci biir defal gi nag mooy comme ni ñu ko laajee léegi rek ma ñëwaat ci question bi mooy nan la ñuy doxalee màggal gi doxal gi moom neen la rek ndaxte comme nuñ tasee liggéey bi daayira bu nekk sa njaboot dan lan la temps lañ lay sas bu ci nekk ñu ne la temps ci biir addiye jooj nag ci la ñuy boole suñu doole ci biir addiye jooj tamit am na ay jaayante yoo xamante ne ay jóriñ ñoo koy jaayante waat ci wàllu koppar moom la ñuy boole lépp bu ñu ñëwee sëriñ bi kat ne ko xéwal gaa ngi nii waaye sëriñ bi it bu ñu ñëwee jox ko daf ñu koy delluwaat ñun daf ñu koy joxaat man mii la koy joxaat ci la ñuy jënd lu bare wàllu tamit comme ndaxte ci biir question bi amaan na question bu suufee bu ci nekkaat muy maanaam nuñ tëralee liggéey bi ci biir kër gi mooy maanaam dafa am ay pàcc dafa am ay kuréel bi nga xamante ni ñii ñooy defar ndékki yi muy kuréelu Hizbullah bi ñoom ndékk kër sëñ bi ñoom ñoo ko yor ay kuréelu Xidmatul Xadim bi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu waañ bi ak collation bi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu naan week ak lu café gi ak liggéey bi nga xamante ni tamit amaat judduwaat na ci biir liggéey bi muy ICG ñi nga xam ne ñoo yor wàllu seetal ci kër gi noonu lañ tëralee liggéey bi ci biir kër gi maanaam yéen dara ump lañ ci daal waaw ay liggéey bi daal mu ngi nii waaw te màggal ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa daam lu mu ci wax te Sëñ Saliou Mbacké daana wax naan ñaari murit bu ñu dendee kër kii fonk màggal nee na kii fonkul màggal nee na yow mi fonkul màggal gi doo dañ di gis ki fonk màggal gi nu mu la rawee te nee nañ maanaam ku la ci xas ba raw na la waaw ñu tënk rek da am loo xam ne so xëy na waxtu wi moo ko dul mate ngir ñu leeral ko waaye daal màggal daal dégg nañ ci Baye Ndiaga Diop ne loo bëgg mu ñoŋ def ko ci màggal loo bëgg mucc la loo bëgg mu mucc nee na def ko ci màggal loo bëgg mu barkeel nee na def ko ci màggal gi maanaam secret murit nag mooy màggal Touba maanaam secret murit mooy jëmmi màggal Touba. macha allah am na solo lool jëwrin Cheikh Moussa
ñoo ko déggandoo ñoom ñi rek nekk ay jàmbaaru kii di Cheikh Mbacké Lo di def liggéey gu am solo rek fii ci kër gi waxtu gi ñu mayoon nag jeex na fi mu toll nii dañ leen di bàyyi rek ñoom ñile ku nekk ñu jox la kàddu nga tàggoo ñu jox rek kàddu gi tamit kii di Cheikh Moussa Camara gannaaw rek ba mu tàmbalee émission bi ak lii du Zikrullah ñu joxaat ko rek mu tëjeel ñu émission bi rek ak lii du Zikrullah ñu bàyyi leen rek ngeen tàggatoo du moins saafonte ak ñi nga xamante ne ñooy suñuy mbokk internet balaa ñëw tëj bii di émission bi. ñu ngi santaan ñëpp rek. di déglu ñu di rafetluwaat émission bu baax. di leen di ñaanal bu baax. suñu borom yaatal liggéey bi. allahumma yàlla na dem ba nekk télé. amiin amiin barke Serigne Cheikh Mbacké Lo. amiin ñu ngi tubaat bu baax a baax. amiin ñu jox Cheikh Dame Ndigal moom it rek mu sànni ci ab kàddoom gu mujj. waaw ginnaaw bañ leen sant yéen waa télé bi rek si liggéey bu am solo bi ngeen di liggéey ndax ku jël ab télé tuddee ko sëriñ bi kooku maanaam wàcc nga taalibe yi kon li am solo mooy taalibe yi fexe di si jàpp waaw loolu la ñuy fexe lancé ñëpp bàyyi ko xel waaw man damay diggante sama waajuru jigéen ma ni ko da leen fexe la mel ni Ifada TV ngeen fay maanaam di ko seetaan waaw ndax xam naa am na liggéey bu am solo te tey télé njariñ la waaw ginnaaw loolu tam di santaan mboolem jëwriñ ñi ak mboolem ñi nga xam ñoo nekk ci daara ci ginnaaw bañ santee sëriñ bi lépp mooma rek waaw lépp mooma waaw sëriñ moom li xale yi naan fa mu ñu jëlee fa mu ñu jëmee ko gën waaw loolu moom dañuy tëjee. macha allah ñu jox rek kii di Cheikh Ousmane Ndigal moom it rek mu tàggatoo ak suñuy mbokki internet. waaw yaay booy comme nu ko ndeysaan ñaari jóor yi nuñ ko waxee rek waaw ñun moom benn kàddu rek lañ leen di wax rek du leen ñaanal rek waa Ifada TV lépp loo xam ne bëgg ngeen ko si télé bi yàlla na ko sëñ Mbacké def waaw du leen wax ne ay jàmbaar ngeen wax dëgg yàlla ay jàmbaar ngeen waaw koro damaa gis sama benn tuut tànk xaw ma seeni moo ko defaru benn vidéo mu am si mbégte kon loolu nag yéen la daal kon dañ leen siy sant bu baax a baax waaw yal na leen sëñ Mbacké gën a dooleel lépp lu ngeen xam ne bëgg ngeen ko yal na ko sëñ Mbacké def daal du tuubaat si kàddu yi du jégaluwaat bu baax a baax a baax. macha allah Cheikh Moussa Camara ñu bàyyi ko rek moom it mu tàggoo rek tëjël ñu li nga xamante ne mooy émission bi ak Zikrullah. waaw yaa way ginnaaw bi ñu santaate yàlla jël ci yonent bi santaat suñu yaakaar ñi Cheikh Ahmadou Mbacké Lo noo ngi ñaanal bu baax suñu mbokku jëriñ yi sëriñ bi gën leen a dëgëral ba nii mu bëgg daal ñu téewee liggéeyam bi mu kàttanal ñu dooleel ñu bañ téewee ko noonu waaye di beral cant ak nuyoo ak ziar suñu jëriñ comme ni ko gars yi waxee rek man ne moom dëgg-dëgg doxinu maam ca la ànd ak ñun ndax dañ ne boo bëggee raw ci góor ñi da ngay jiitu taxaw nég leen mën leen te doo leen nogot waaw te kenn ku ne xamante ni am na loo xam ne sëriñ bi defal na ko kon daal jëwriñ yàlla na gën a dëggal sëriñ Seexu Mbacké Lo baax yàlla daal loo nga yëngoo yaga baax la yaga baax macha allah ñoo ko déggandoo ginnaaw rek tey ba ñu dalalee ñii di jëwriñ ñi fii ci kër Cheikh Mbacké Lo Ifada ñu fàttali leen rek ñu ngi dalaloon kii di jëwriñ Cheikh Moussa di seen jëwriñ bu mag dalalit kii di Cheikh Dame Ndigal di jëwriñu fecca Touba Diamaguène ak kii di Cheikh Moussa Camara Ndigal di jëwriñ tamit rek fecca Touba Wakam ak Cheikh Ousmane Ndigal di jëwriñ rek fecca Touba Tëngéej ñu leen di gërëm di leen ziar ñi nga xamante ne rek yéen suñuy mbokki internet gannaaw rek ba ngeen di ànd ak ñun ci suñuy programme ñu leen di wax ne rek liggéey gi rek day wéy fii ci Touba ngir rek wax leen ak it taatanal leen ana lan rek mooy xew ci 18 safar gi sa takk ngërëm ñeel na leen ñu leen di wax rek ngeen di abonné tey bës cloche bi rek ngir di xaar yeneen i activité ak yeneen i vidéo fii ci seen chaîne Ifada TV. salaatul lazi fi kull bisaarin wa fi safar